xale bu jigéen bi ay 18 ans rek lay am. marié na nag. waaw am na borom kër demoon màggali Tuuba. ba mu demee daal ca jumaa ja. fa la ko naataangu jigéenam sax romb. xam nga li ma. fooy dem nii mu ne ko nang mu ne ko yéegal. bonjour les dégâts. alhamdulilah. ah oui jigéen moo ko yéegloo. jigéen a ko yéegloo nii ne ko yéegal ñu génnee. yóbbaale la waaw. boobee ba léegi. lu xew. yóbbu ko. waaw gëmloo ko ne ko. ma nga Ndar. waaw. waaye ba gendarmerie defee localisation yeeg yooyu localiser leen. waaw. Caaroy Azur nee nañ la mbir mi joxe. waaw. déglul de. waaw. déglul de alaaj di. bu baax. téléphone am bi mu yor. léeg-léeg day tàkk léeg-léeg day fay. mais moom jot nañ ci. xale bu jigéen bi 2 fois. xale bu jigéen bi dem bi ñu yóbbaale. déedéet. xale bu jigéen bi yóbbu waa ji. voilà bi yóbbu xale bu jigéen. yóbbu xale bu jigéen bi. xale bu jigéen la yóbbu. waaw. ka ko woo nag. waaw. seen woote bu mujj bi nag. da ko bëggoon këppatal pour daaneel ko. ne ko man benn client laa. dama soxla benn xale bu jigéen parce que dama yor fii hôtel te day am ay client. kay wuyu ci téléphone ba. commencé mel ni luy d'accord. ñu sib action. ne xëj na ko ñii dañuy jàpp jigéen ñi di wut fu ñu leen dugal di leen liggéeyloo. di leen liggéeyloo. ci affaire góor ak jigéen. waaw. te bañ ko mayee ak léegi ci attaque lu topp rek lay toll. nee na nag seen waa dëkk moom. jaaxle nañu. waaw Sarakoñ googu may wax. Sarakoñ fan la Kolda Kaffrine. ok. xam nga li ma la. waaw. presque ñu bëree bëri ñu ngi Dakar. di wër leen nday jeeg baay bi di wër li jëkkër ji. lu gara màggal gii la xew. mais gendarmerie mënuñu localiser. léegi nag ñoom saa ñu ñëwee gendarmerie dañ lay wax ne la ñu ngi ci. dem nañu section recherche. ñu ngi ci daal nee na loolu lañ leen di wax ñu ngi ci. ba barki démb nii. dem nañu dig mais nañ ko déglu rek. suñ benn rakk suñ mbokk moom leen bu ma neexee ne la sàcc. màggal Touba lan dem moom Sorokoñ la dëkk ñun Sorokoñ la dëkk 9 kilomètres de Kaffrine Sorokoñ fa lañ dëkk dafa màggal si woon. bi mu ñëwee màggal bay ñibbi nag ni ñu waxee mu fekk si buntu jumaa ji soxna si foo jëm mu ne kon maa ngi jëm ba Kaffrine mu ne ko yëgal ñu yóbbaale ñun Tamba la ñuy ñibbi te Tamba yoonu Kaffrine foofu ngay jaar ñu yóbbu ko boobu la gëj a xam fu mu nekk. xamul fu mu nekk xamul buñ ko wooyee duñ ko jot bu ko bàyyam wooyee du ko jot bu ko borom këram ku ko xam rek bu ko wooyee du ko jot léegi nag biñ defee pexe bala gendarmerie dugal seen loxo def nañ localisé bi mais mu ngi secteur wu Dakar bi Thiaroye Azur. te moom xale bu jigéen bi dafa jàpp ne Saint-Louis lañ ko yóbbu. waaw moom wax nañ ko ne ko Saint-Louis lañ nekk. ndax moom nee na mu ngi jàkkaarloo géej. ñi ko téye ñoo ko wax loolu. ñoo ko gëmal loolu ñu ngi Saint-Louis ndax nee na mu ngi jàkkaarloo géej gi mu ngi jàkkaarloo gaal yi. donc kon benn ins moom na boppam moo tax mu gëm ndar gi mais mu ngi Thiaroye Azur. moom ay jigéen comme moom ñoo ko kidnappé comme jigéen comme moom ndax xale bu jigéen bi sax jot nañ leen téléphone. jot nañ ndaw si téléphone xale bi suñu doom bi. seen doom bi ngeen oo téléphone. si téléphone am ñu jot xale bi ko kidnappé. moom moo jël téléphone bi. actuellement nii mooy doxal moom téléphone bi. am nañ enregistrement am dem na ba ne moom téléphone bi moom moo koy yor. kon instant bi nii soo ko oowee nii tak moom ngay jot. boo ko woowee nii moom ndaw si ko kidnappé ngay jot. ndaw si moom ñaata at la am seen doom bi. bon ay 18 ans 17 ans 18 ans normalement. dafa am jëkkër. am na jëkkër actuellement am na jëkkër mu ngi sëy. ana jëkkëram. jëkkëram mu ngi village mu ngi Sarakoñ. waaw léegi nag papaam mu ngi fii ak tonton ñun ñoo ànd ak moom ak doomu Sarakoñ yëpp fu waay nekk rek ñun ñëpp ñu ngi defi pexe pour que ñu trouver solution. pour jot booy moom Touba la jógee. Touba lañ ko jëlee moom Sarakoñ la jógee màggali de 9 kilomètres de Kaffrine mais Touba lañ ko récupéré. donc kon normalement dañ koy nelawal parce que xamul fu mu jëm instant yii mënul wax fu mu nekk moo tax moom li ñu ko gëmal ne Saint-Louis nga nekk loolu lay mën a wax mais localisé nañ ko ñu ngi Thiaroye Azur gi. ngeen xale bu jigéen bi ngeen ko jëlee téléphone lan ngeen wax ak moom. bon am na suñu benn raq bu ko woo jot ko jéem a defi pexe moom itam xamal ko ne man hôtel laa nekk dañoo soxla ay xale jigéen. yoo xam ne nii parfois dañuy bëgg ay nekkaale waxtaan na ak moom ba joxante moom rendez-vous mu war koo jox booy boobu pour copain boobu utiliser ko foofu àgg na fa am nañ enregistrement bi copain bi ko doon woo téléphone appel enregistré la nekkoon ak moom donc kon man su ma jàngatee gel bi ay waxam kon moom mu ngi utiliser suñu doom boobu
benn si même porte loo xam rek kon mën nga jàpp ne ma nga si. yow da ngaa jàpp ne maanaam ndaw si moom day jàpp jigéen ñi di leen liggéeyloo ay liggéey bu baax. très bien di leen jox ay góor di encaisser même moom booy neexee nga boole ko si biir parce que actuellement moo fat booy bi moo loose booy bi te booy bi amul accès si téléphone bi amul accès si benn mbokkam ñu koy war mënu koo gis moom am na fu muy waxee si enregistrement bi si sama copain bi ko doon woo téléphone noonu ne ko am naa sax benn booy xale bu nice bu cool bu ma jot bon fortan yi di ko doxal copain bi lépp si enregistrement bi donc gendarmerie na ñoom ñu ngi def seen kii localiser nañ ko ñu ngi siy liggéey. mais gendarmerie kañ lañ localiser maanaam ndaw si. bon def na 2-3 jours parce que jeudi passé la affaire bi am. biñ ko localiser ba léegi ñoom dem nañ foofu wala demaguñ fa. ñoom buñ leen waxee rek dañ naan ñoom ñu ngi si terrain bi ñu ngi si mais ñun amaguñ benn affaire bu leer ne affaire bi sotti na. wala fu seen tolluwaay puisque wax nañ leen ne leen caaro yi lañ nekk caaro yi si mer nga wax. caaro Assir. caaro Assir. est-ce que yéen dem ngeen foofu pour jéem a. dem nañ fa ndax sama copain bi di tonton am dem na fa ànd ak yeneen booy groupe bi ñu ngi wër si géej bi foofu ndax comme booy bi nee na gaal yi maa ngi jàkkaarloo ak ñoom dem nañ wër si tefes gi foofu ba ay 19h ba presque 20h. ngeen fa gis ay auberge bi ngeen fa demee. côté boobu non foofu ñoom ni ñu ma waxee gisuñ fa ay auberge xanaa gaal yi ñu doon wax booy bi doon teg ne ñu ngi jàkkaarlee ak ay gaal ni ak géej bi moo tax ñu jàpp na ñoom peut-être buñ fa jaaree booy bi mën na leen a séen def benn effort wala ñu gis ñu doxantu fenn génn ndax néeg mën a suufee tëju rek il faut ñu génn de temps en temps xam naa loolu moo taxoon ñoom ñu doon ronde foofu pour xëy na ñu gis leen fenn ñu toog. xale bu jigéen bi yaayam actuellement nii ak jëkkëram ci yan condition lañ nekk. conditions yu métti ñun rek. kon ñun askanu Sorokoñ rek doomu Sorokoñ rek jamono yi toll conditions yu métti leen nekk ñun ñi nga xam ne ay xamaale baayam lañ di xariti baayam pap am ni suñuy grand frère rawatina ak yaayam nijaayam bi nga xam ne moo bokk ak yaayam di aadama mi nekk actuellement nii bu ñu neexee ñu ne conditions yu métti ndax ñun ñoo ko seq actuellement ñoom ñu ngi dem police ñu ngi dem gendarmerie ñu ngi si terrain bi ñoom itam man maa ñëw fii ndax ñoo waroon na ñëw mais ñoom ñu ne dañu am kilifa gu leen woo ñu dem foofu te lépp dox bi la kon yaayam ak papaam conditions yu métti lañ nekk papaam mi ngi fi ñëw na Dakar actuellement mi ngi si dox yi donc kon yaayam mu ngi dund lu métti. yéen ñëpp da ngeen a ñëw Dakar concentré wu ci xale. ñun ñëpp waaw nañ ko gis rek ñun concentré wu si rek ku ko dégg fenn numéro yi mën a joxe ku ko dégg fenn ku ko gis. mais xale bi moom nan la mel xale bu jigéen bi seen doom bi. bon xale bi moom taay fii la nii rek xale la bon xale bu macha allah ñaawut moom. teint Coca-Cola nii la xaw a xees nii yaa ma gën a xam xaw a ñuul nii teint bu nice quoi. teint marron la yor daal marron daal. si gàttal teint marron booy bu cool la nii. parce que dafa gàtt wala dafa njool. non dafa yema maay nii rek gàttul mais njoolut. waaw gàttul mais njoolut ko. bi muy dem dafa léttu woon wala dafa tegoon greffage wala yow rendre compte. waaw dafa teg greffage ndax boo xoolee bopp bi actuellement nii muuru la nekk. donc kon mun nga ne. day muuru waaw day muuru moom. xale bu jigéen bi waaw actuellement moom même biñ koy kii noonu photo muurum lañ gis. waaw man bi ma yor nii sax muuru. bu muuru la bien vrai que am na yeneen photo. biñ koy kidnappé dafa fekkoon mu muuru. bu nekkee si këram da daan muuru. même day muuru ah même gàllem. même gàllem day muuru day voilà day léttu même. amul dara loo xamante ne nii peut-être mandarga la bu nekk ci kanamam wala quelque chose boo xamante ne bu ko nit ñi xoolee dinañ ko mën a xàmmee à travers rajo bi ngay waxee nii. puisque ñooñu dañ ko kidnappé. non actuellement nii moom amul ban kanamam xaw ma si benn cicatrice amul benn kii xanaa daal li ma mën a xam moom photo bi daal moom même boo xoolee photo bi da nga xam ne amul benn kii daal vraiment kanam gi mënoo see gis leen loo mën a joxe mandarga. loolu xale bu cool la am yar ak teggin xale bu sérieux. gendarmerie lan lañ leen wax ci bi ñu jàppee ne ñoom xam nañ fan la ndaw si nekk pour dem jëli ko lan lañ leen ci wax. waaw ñun biñ ko localisé ne ba ne ñoom booy bi mu ngi Dakar mu ngi Thiaroye Assir ñoom nee nañ xam naa ni ñu waxee problème mu seen diggante ak Orange diggante boobu daal xam naa si lañ xaw a nekk mais ñoom li ñu wax moom ñu ngi siy liggéey lañ ñu tegal. ñoom moom ñu ngi siy liggéey ndax même démb nijaayam bi de sama copain bi bi mu leen wooyee nee nañ ko ñu ngi si terrain bi. ba tey jii nii boo ootee ci téléphone xale bi day sonné. day sonné de temps en temps mu sonné parfois mu fay ko ndax man biig 22h ba 3h du matin maa ngi xoole maa ngi tenté pour woote si mais du sonné mais sama copain bi jot na ko avant ba joxante na ak moom rendez-vous war ko woowaat. kañ lañ joxante rendez-vous ñoom. tey jii 0h 3h du matin xamal na ko 0h ba 3h du matin boo ma wooyee si même numéro booy bi di nga ma jot parce que boobu moom mi ngi koy doxal booy bi xamal ko parce que nijaay booy bi da ko gëmal man hôtel laa yor kenn si gars yi da ko gëmal man hôtel laay liggéey te damay soxla ay xale jigéen ndax damay am ay clients yu soxla jigéen donc kon yooyu yëpp ay pièces la yu ñu ko doon def fexe na moom ba am nee na moom am na sax compte Facebook am ba topp na ko ba am na nombam am na numéro am. kon yéen ki nga xamante ne moom moo kidnappé xale bi instant bi identifié ngeen. mën naa wax parce que léegi am nañ booy bi enquête na ba am na compte Facebook am léegi dugg naa ak moom si détail waxtaan naa moom si téléphone même booy bi mais dugg na compte Facebook am ba am na fa numéro am. xale bu jigéen bi nga xamante ne moom moo kidnappé xale bi bu fekkee mu ngi lay dégg yow lan nga koy
wax. li ma koy wax mooy booy lii mu nekk du lu wéy na xool digganteem ak yàlla xale la ndax ni ma déggee voix am xale la métier bii mu nekk du métier noble du népp métier nit ku baax na nekk jullit na nekk nit ku baax na soppeeku booy joxel doomi jàmbur kii dafa am waajur am njaboot am famille joxel doomi jàmbur bàyyil xale bi mu ñibbi loolu mooy li nga xam ne moom mooy premier kii bi moo ko njëkk a wax la sa des nag moom bu deful lii la ko si mën a fekk mun na ñàkk na joxe doomi jàmbur libéré doomi jàmbur booy bi kii bu nekk nii difficulté bi nekk nii métti na lool sa xale buy sëy métti na trop. biñ ko mayee ak léegi ñaataat la. bon matul 2 ans est-ce que mat na ay 1 an et quelque yàggul booy bi yàggul si mariage yàggul ndax xale la booy bi du mag na joxe doomi jàmbur na bàyyi doomi jàmbur mu ñibbi te yàlla tax di métti na trop xale bu ndaw bàyyi ay waajuram bàyyi borom këram ñoom ñëpp ñi ay xale bàyyi dëkkam tund woowu yëpp xam ko sëñ bi ngir famille bi mu bokk ñu siiwee foofu ku ne Sorokoñ sant woowu siin ku ne xam na leen na bàyyi doomu jàmbur mu ñibbi ñu xañ ko ay mbokkam nii booy bi tumuranki 1 semaine presque métti na si xale bu jigéen. d'accord léegi nag fi mu nekk nii lan ngeen fas yéenee def ak saan da ngeen di toog xaar wala da ngeen di continuer di wax ak gendarmerie ba. non ñun moom tooguñ ñun kay ñu ngi si côté bépp côté buñ xam ñu ngi fa parce que ay nit yoon ñoo ko séq ñu jàng xami seen droit xam seen devoir donc am xam-xam si dëkk bi xam ni réew mi doxee xam liy dox si réew mi xam nañ ni muy demee yëpp buñ xam ne buñ fi jaaree trouver booy bi rek ñun ñanga sa dëkk bi moom ñun ñëpp xam nañ ni mu demee ñii takk der lañ si corps bu nekk ñii ay chauffeur lañ si façon transport bu nekk donc kon ñun kenn toogut businessman yi ñëpp waa village bi yëpp ñu bal képp ku si am accès si booy bii wala nga gox ba nga nekk bu dee yaa ngi may dégg boo gisee xale bu jigéen bii may wax defal ñu pexe signalé ko am na numéro bu ñuy joxe wala numéro yu ñuy joxe boo si wootee da ñu jot kon waa quartier bi ñu wax ne moom la nekk Thiaroye Azur ak fu ñu ko mën a gis xale bu jigéen boobu fu ñu ko gis nañ def effort ñu joxe gisee xale boo xamante ne nii maanaam parce que Thiaroye Azur en général foofu noonu ñi fay dëkk ñëpp ay xamante dañuy xamante bu fekkee ne gis nañ fa koo xamante ne nii peut-être xam nañ ne kii gan la fi ñu dénoncé ko fexe ba ne ko dinañ jël ñu téye ko enquête fexe boo leen jébal ko police wala gendarmerie ñu wër Thiaroye Azur googu bëri nañ fa kon Thiaroye yi ay mool lañ ay dëkku lébu la ku fa nekk xam nañ la ku fa bokkut xam nañ la nga xam ne kon booy bii nekk si condition yu